xawal jàkka ji jumaa joo xam ne tey Seydi Hadji Malick moo ko tabaxoon mu ñëw indi ko woo ci ay borom xam-xam ba pare def ko ci beneen anam ni ñaa ngi naan lu tax jumaa ji yokkuñu ko fa ko Seydi Alaaji Abdou yamale woon foofu la ni nit ñi nañ ko fa yamale maanaam bëgg na def jàkk ju mucc ayib waaye bëggul tegg li nga xam ni mag ñi jot nañ ko liggéey ba pare ñu ni kii dafa mel ne dafa ñëw effacé yëfi mag ñi ñu daal di jël structure jàkk ji na ko Alaaji Abdou tege woon ñu bàyyee ko noonu ba pare nag dugal ci yoo xam ni tey jii mooy fierté ñëpp te mooy 27000 mètres carrés 20000 personnes yoo xam ne tey ay nit yoo xam ne war nañu mën a julli ci biir jàkk ji mu nekk jàkk joo xam ne tey c'est interconnecté tey amul lenn loo xam ni structure lu moderne la fibre optique yi ngay dégg dafa wër jàkk ji am centrale solaire am centrale hydroélectrique nga xam ne tey jii forage ba fa nekk dem na tey ba 500 mètres ci suuf mu jël 60 portes yoo xam ni yépp électrique la parasol yi nga xam ne moom ngeen doon gis màkk mu jël tey ñu war ko fa tasaare kat defar yu Médine yi booy ñëw pour defar yu Tivaouane jël les meilleurs architectes yoo xam ne tey turc bi nga xam ne commencé na liggéey bi pour def les décorations gros œuvre bi moom terminé na jeex na tàkk ci ñaari at te loolu il faut que nit ñi xool performance boobu ñun suñu kër dañ naan am ay projet bi mën naa am ñaar ñett juróomi at duñu naan wax kañ lay mais bii ci 2 ans gros œuvre bi terminé na Turquie yi commencé nañu et les meilleurs dafa yable ay mission en Turquie yable ay mission en Tunisie ñu xool les meilleurs architectes yi nga xam ne tey ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci wàllu liggéeyum jumaa mu indi leen pour ñu defaral ko liggéeyu maamam ba pare mu nekk loo xam ne tey lépp luy numérique même climatiseur yi même porte yi même sonorisation bi même caméra bi léegi amul ay micro yooyu ngay ñëw di jël ci kanamu nit ñi benn xutba bu ñu def àdduna bi yëpp ci seconde bi ñoo koy jotandoo loolu yëpp ci xarañam la ak ci vision am la te loo ko indil dana ne teg toog déglu jël ay nit ay boroom xam-xam te kii ñëpp ciy gis seen bopp muy taalibe muy sëriñ muy doom muy kii jël leen responsabiliser leen jël jamaatu Nour as-Sunniya teg ci kanamam ñu di ko saytu liggéey loolu yaakaar naa ni bokk na ci yi nga xam ni war nañ koo mën a rafetlu ren bu ñu dee jàngat yi fi jaar yépp ci at mi ñu jël ko delloo ko ki nga xam ne mooy suñu wéyjur Seydi Aboubacar Sy Mansour te loolu yépp ngir gën a ñoŋal ngir gën a saytu li nga xam ne moo nekk ci loxoom te lépp lu fi Seydi Hadji Malick bàyyi